dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yi kay xëyandoo tàmbale ko bés bi le jour nag ne bés bii tey nag la école yi war a ubbi nag dàpp leen nag enseignant yi war a dem jàngale ji dossier bu mag nag ak déficit d'enseignant bi nga xamante ni moom la yéene kay ba xëy gis mu ne waxi noppi nag mu ne table de banc yi montut salle de classe bi waxi noppi les mots au tableau nag jafe-jafe yaa ngi ne fi cobboy nag ci jamono ji ci ubbiteefu l'école yi jàpp leen nag 187 écoles yoo xamante ni jamono ji ñoo nga ci biir ndox mi fii ci diwaanu Dakar rentrée scolaire bi nga xamante ni ki tey ji nag lañ ko fas yéene ubbi nag jàpp leen nag dina am ay perturbation maanaam ay jafe-jafe ay abri provisoire maanaam ay salle yoo xamante ne ay mbaar la ay mbaarum nëgëndiku jàpp leen ne 1604 salles de classe yoo xamante ni si daan leen a taxawal nag ci jamono ji nga xamante ni ñoo nga soxla tolloo ko 6369 salles jàpp leen ci atum 2018 du jege naka téeméer boo jël juróom-ñett fukki naka ci budget ñu ngi ko consacré woon ci masse salariale 2,6% naka jëm ci ay investissement yéenekaay bi naka xëy na indi war wàllum njàng ak njàngale nag l'info yéenekaay di ko feelu tey wax rek rentrée scolaire 2022-2023 péril sur un ubbi tey jàng tey boo moytu nag ubbi tey jàng tey du mun a ne ndax ci jamono ji naka jafe-jafe yaa ngi ne coobooy naka ci l'école bi nag ñu bàyyi loolu wax ci leneen jafe-jafe concertation jëm nag ci dundu gu seer gi naka turbine yéenekaay ca la xëy ne naka bala ñuy wax consommer local maanaam di dundee li ñuy bay faaw rek ñu bay li nga xamante ni moom la ñuy dundee ci réew mi ba mu doy sëkk te du am benn gàllankoor su ko defee nag ñu mën a wax la nga xamante ni si moo di consommer local ne yéenekaay bi ne président Macky Sall naka dafa appuyé naka li nga xamante ni si moo di tëleem dafa tëli naka ngir indi rek li nga xamante ni si moo di bay dundee ndax boobu ak léegi mu ngi koy wax te boobu ak léegi saafara mun a gut a am lu ñu mel naka moo tax rek yéenekaay bi ne gouvernement bi amagut leen lu mun a wax la mu war a wax rek moo di la ñu fexe rek boo gën a dooleel li nga xamante ni moom la ñu bàyyee ci réew mi nag yéenekaay bi ne milliards yu bëri yi nga xamante ni moom la ñu investir ci ay institution xamante ni daanaka amaluñ réew mi njëriñ yéenekaay bi ne nag yéenekaay bi de Tribune ne buñ ko defoon ci mbay mi konoon waxatuñ naka waxum dund bu konoon ñu ngi wax leneen ndax ci jamono ji konoon saafara nañ problème bi nga xamante ni sénégalais yi moom la ñu am ci problème mu dund gi ñu jógee ci loolu dem ci Sud Quotidien yéenekaay yéenekaay naka dikkaat ci prise en charge di dem ci naka ci nga xamante ni ñoo amee jàngoroy Sankar di cancer naka octobre rose yéenekaay bi ne tout n'est pas rose yéenekaay bi ne naka jàppale nag ñoo ngi wax octobre rose waaye naka dara rose agut naka fermeture hôpital Dantec na nga xamante ni si indi na ay jafe-jafe bu rëy benn ci ay machines yi nga xamante ni moom lañ duppee radiothérapie naka dafa dal dee panne foofee ca hôpital Dalal Jàmm ba saa si témbi naka amaguñ ca saafara docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye mi nga xamante ni moom la ñu dénk lépp lu jëm naka ci wér-gu-yaram askan nee na naka taux de mortalité bi nag boo moytu naka dina yokk naka jëm ci 40% fii ak 2030 nga ni ma lan ci jamono joojee moom enquête yéene kaay enquête naka bu xuus naka ci mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr naka jàppale na machine boobee naka dina yëngu de ndax leen yéene kaay bi ne audition bu Ousmane Sonko moom naka loolee moom amut yéeni mi naka moom le naka mun naa nekk naka yéene kaay bi naka loolee tax naka ñuy njortu ne naka ab trouble naka mun naa am lu ni mel naka moo tax naka ñuy am ay alerte naka jëma naka ci force de défense et de sécurité loolu naka yéene kaay bi ne gaa yi ngi koy alerté bu baax a baax ab plan d'opération boo xamante ni si danañ ko présenté balaa yàgg dara loolee nag moo ngi jógee ci haute autorité yi faree ci réew mi nag gannaaw ba ñu ko tabee naka moom premier ministre Amadou Ba naka ci biir yéene kaay bi Les Échos naka ay kàddoom la ñu xëyee naka moom Amadou Ba naka lancé na li nga xamante ni si moo di reconquête Ndakaaru naka yéene kaay bi ne naka Amadou Ba lii la wax nee na moo ngi sàkku naka ci 19 communes yi nekkee ci diwaanu Ndakaaru yi nag ñu tàmbali nag ab liggéey boo xamante ni ab animation de mobilisation la ñuy def ngir rek ñoom la ñu amoon ci biir Dakar mu delloo si waat nag ba tey Amadou Ba mooy wax nekk ci biir yéene kaay bi nee na nag ku nekk naka fàtte intérêt yi nga xamante ni moom la moomal boppam rek te xam ne naka président de la république moo leen sant ñu liggéey te loolu naka dañ ko war a def ba mu mot sëkk naka nee na fépp fu nga xamante ni si jàpp na ne bu fa demee naka président de la république naka mun na faa amee ndam naka Amadou Ba jàpp ne naka dina fa taxaw ngir rek defal liggéey boobee naka ngir rek su ko defee naka askan wi lañ koy xaare mu mun koo motal naataangoom Abdoulaye Daouda Diallo di ko feelu ci laas yéene kaay naka nee na moom adhéré na ci bépp dogal bi nga xamante ni si Macky Sall jot na koo jël réew mi quotidien desaat ci APR ba léegi de waaye nag nataalu Mimi Touré naka la dal dee fësal naka ci xëtam bu njëkk la mu ca xamle rek moo di Mimi Touré mi naka boo moytu nag mun nañ koo dàq fële nga xamante ni si moo di ci parti APR naka sa cellule de communication naka ñoom daal dinañu réagir naka di àddu naka tey dànkaafu lépp li nga xamante ni si bëgg nañ koo jël ci jëmale ko naka seenu taneer boobe di Mimi Touré lum ci doon lu nag askan wi ñoo ngi leen di xaar ci dundu gu seer gi moo gën waxu politique ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg